asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bërki démb ba léegi ba tey rek ci mbokk yi nga xam ni ndeysaan bëgg lu baax bañ lu bon. bu ñu gisee léeg-léeg yenn xeeti xaabaabal ci pénc mi ñu la koy yónnee ndax nga mën caa àddu, ndax xëy na ñoom yàlla joxu leen jumtuwaay yi mu ñu jox ngir ñu mën a jotale seen kàddu. kon ni ñu ko waxee rek bërki démb ba léegi ñu lay yónnee benn vidéo ci koo xam ni kii mës nañoo ubbi suñu gémmiñ benn yoon wax ci moom, waaye booba dafa wax ju ñu concerné, di wax ju teguwul ci yoon, moo taxoon ñu wax ca. waaye seedeloo naa suñu borom ni façon nit boobu bàyyiwuma leen xel, duma xool seen dara, duma lijjanti seen dara, dama leen di def ni ma yaakaar ne noonu la leen suñu borom tabaraka wa taala mi leen bind def. ni ma yaakaar mooy bërgal leen te xam ni duñu ko rëcc, mu leen di xaar ci bés yi. kon man am na nit ki fu muy àgg nag ci niveau bon ak sànku, damay préférer nag say mbir moom ma gàttañ lu ca, ndax màndarga yenn yi nga xam ni mooy feeñ ci nit, la nga war a xante woo yow mooy mu bañ a yóbbuwaale ca walla mu ca yóbbuwaale sa njaboot. suñu borom tabaraka wa taala bi muy wax ci alquran, inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allaha wallazina aamanu wa ma yaxdacuuna wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azabun alimun bima kaanu yakzibuun wa iza qiila lahum laa tufsiduu fi l ardi qaalu innama naxnu muslixuun ala innahum humul mufsiduuna walakin la yashcuruun. suñu boroom tabaraka wa taala di wax ni ñi nga xam ni ñoom dañoo weddi yàlla, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xupp leen, nga waar leen ak nga ñàkk leen a xupp ak waar moo yem. ñu ne ko lu tax suñu borom, mu ne ndax dama kaste seen xol ya, kaste seenug dégg, muur seeni bët, wala yaasu billah. nee na mbugal mu rëy ngi leen di xaar. mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ñi dañuy wax naan gëm nañu yàlla, gis ñuy julli, ngay woor, ngay dugg ak a génn, bu ñu nee woote ci lu jëm ci diine ñanga ca, waaye yàlla nee na gëmuñu. yàlla la ñuy jéem a nax ak wëy gëm ñi, waaye nag naxuñu lu dul seen bopp. ñu ne ko lu tax, mu ne seen xol ya dafa feebar, maa def ci seen xol ya feebar, seen xol ya dafa am feebar, ma dolli leen ca feebar. nee na ñoom buggal mu tar mi ngi leen di xaar ca weddi gi nga xam ni moom dañuy weddi yàlla. te nag boo leen ne kaay
kaay leen ngeen bàyyi yàq gi ngeen di yàq ci kaw suuf. ñu ne ñun kat yàqunu lii nuy def dara nekku ci ñun ci lu baax rek lañu nekk. yàlla ne ñooñu ñooy dëgg-dëggi yàqkat ya, waaye dañuy àgg ci caay-caay ak xol bu ñu feebar ak xol bu ñu kaste ba dootuñu sax ràññee ak bon ak bu baax. ñooñu lazina kafaru yooyu ñan ngeen yaakaar ne ñoom la? mbaa foogu leen ne ñeneen la? ba tey suñu boroom waxaat ne inna allazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdaadu kufran lam yakun illahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum sabila. wala ñi nga xam ne nee na dañoo gëm wëlbatiku weddi doon yéeféer su gëmaat nee na weddiwaat nee na gën a yokkaat sax maanaam ak kéeféer. yàlla nee na ñooñu ma leen jéggal, duma leen gindi, dama leen di bàyyi ci seen bopp. ñooñu ñan la? mbaa yaakaaru leen ne ñeneen la? suñu boroom tabaraka wa taala waxaat inna al munafiqina yuxaadicuuna allah wa huwa xaadicuhum wa iza qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yazkuruuna allaha illa qalila. al munafiquuna wal munafiqaatu suñu boroom waxaat ne al munafiqina wal munafiqaatu ba'duhum min ba'din yaamuruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruuf wa yaqbiduuna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. yàlla ni naafiq yi de ñoom dañuy jéem a wor yàlla, ñu jéem a nax yàlla te fekk yàlla ñoom moo leen nax bu yàgg. nee na seen cër yi sawaratul ci julli. nee na ngistal rekk lañu nekk, lu ñuy wax ak lu ñuy jëf na ko nit ñi di gis. nee na seen làmmiñ du tudd yàlla lu néew ba daanaka nga ne duñu ko tudd. yàlla nee na naafiq yu góor yaag yu jigéen ya ñoom rekk a ñoomu. nee na ñoom lu bon la ñuy santaane di tere lu baax. nee na duñu def seen alal mukk fi am njëriñ. déedéet ña ngay baatre, ña ngay foow, ña ngay caaxaan, ña ngay yokkante koom. nee na fàtte nañu yàlla. yàlla fàtte du ko def, waaye fàtte gi la yàlla fàtte mooy bàyyi la nga nekk ci sa bopp di gën a xuus ci lëndëm, di gën a xiis ci mbon. suñu borom nee na mi ngi lay xaar. naafiq yooyu nee na ñooy caay-caay yi nekk ci réew mi, nekk ci pénc mi di wane ak caay-caay. ñooñu ñan la? mbaa foogu leen ne ñeneen la? ndax kat bala nga am loolu metti ñu naan bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na baax, doy na texe. baax day ngi ci, texe ngi ci, waaye nag day laaj nga xam bëgg yonent bi mooy lan. nan la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? du caageenu ñu tudd ko rek ngay jooy de, du caageenu ñu tudd ko rek nga xutti sa mbubb daal di sànni xataraayu xotti ko. du caageenu ki koy tudd nga génnee sa poos bi jël jox ko. loolu du bëgg yonent bi. ku la ko wax waxu la dëgg. noonu kenn du ko bëggee yonent bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee yow misaal nga war a doon ci pénc mi. ku la gis say wax ak say jëf ak saw jëfin day wane ne kii ku bëgg yonent bi la. ndax misaal bi ci gën a tuuti te bés bu ne ay nit di ko joxe. bari na ku rasta ca jamono yu Bob Marley roy ko ci moom la woon. gune yi di roy
ñii nga xam ne niti àddina yu ñu bëgg la roy seeni wateef, roy seeni col, roy dàll ya ñuy sol, roy seeni feem ak seeni manière. ku bëgg nit noonu ngay def ak moom. waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu tere yaa nga ca, lu mu santaane jéemuloo ko, nekk ci sa bopp rekk. nga jàpp ne keekat moom dafa bañ yonent bi, xamul yonent bi ba di ko bañ. am na koo xam ni xamul yonent bi ba di ko bañ. am na koo xam ni xamul sax mbañeel, du bañ lu dul kum ko seqal. am na ñoo xam ni ñii xam nañu turu yonent bi te bañuñu ko. xëy na nekkuñu ci moom li may wax, ñi xam le dëgg-dëgg sax fa may waxe sax ñoo koy gën a comprendre. xam nañ ko ci histoire, xam ko ci taarix, waaye xamuñu dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye teewul ña nga sàmm seen bopp, duñu fen, duñu wor, duñu soxor, duñu siis, duñu dugg ci li seen yoon nekkul. ñi ngi sàmm àqu keneen, duñu tooñ nit ci alalam, duñu tooñ nit ci deram, duñu tooñ nit ci deretam. ndax kooku da ngay dalale sa xel, yow mii nga xam ni yaa ne yaa bëgg yonent bi, da ngay dalale sa xel ci ne yaa ko gën. yow mii wax ne dangaa bëgg yonent bi, nga nekkee bëggul yonent bi wala gëmul yonent bi, yow nga ne bëgg nga ko wala gëm nga ko, moom mu mel na li ma la wax, yow mii nga nekk ci sa bopp rek, lu la neex rek nga ne, jombuloo, ragaluloo benn ñaawteef wala benn tooñ ci ngay yendu. bu ñu ne yonent bi nga fettasu, bu ñu woyee tuuti nga jooy, làmb sa poos joxe, te boo fa jugee nekk ci caay-caay. ba pare dalale sa xel àgg ci di mën a def ay ñaawteef, di reetaan, di ko nettali. ba ma fanaaneeg diw, ba ma jëlee jabaru jàmbur, ba ma tasee say diw. tooñ guddi, tooñ bëccëg, soxor, iñaan, ñaaw làmmiñ. bis boo xëyee suba sa gémmiñ lu bon a ciy génn, di xërëm nit ñi, di leen xas, di leen tuumaal, di leen jaay doole. nga ne yow bëgg nga yonent bi, yow yonent bi nga gëm, te yooyu mu tere yépp yaa ngi ci. lu mu santaane won nga ko ginnaaw, ci sa bopp ngay xëy. est-ce que bu ñu leen waxee ne leen réew mii ñu yeewoo te nit ñi bu ñu xëyee ci seen bopp la ñu nekk, est-ce que bu ñu leen waxee ne leen ñoo taxoon ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ngeen ko gëm? man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa ko fii ci jamono. am na mbokk mu ma ca corrigé woon sax, ndax nee na baatu échec waruma ko askane la yonent bi. fi ma waxe fu leer la. échec mooy li nga doon wut amoo ko, loolu mooy échec. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ne moom lañ ko yónnee, loola laa ne amu ko fii ci Sénégal, kon loolu échec la tudd. innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. ci dëgg la tax ñu yónni ma daal mooy jikko yu rafet. julli pour nga am jikko yu rafet la. inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. julli du këpp-këppale pour sa dem ba sa yaram ci tàggatu ci diggante waxtu yu julli yi, dootoo am temps wu di def lu noonu. koor kazalika nooyal sa xol, nga am yërmande, di dimbali ñi nga xam ne ñoom 365 jours yi dañ ciy xiif lu bare. zakat kazalika nooyal sa xol, dem màkka nga am fay jikko yoo xam ne boo dellu see jikko yooyu lu bon wàññi sa ñaawteef gi nga xam ne moom nga nekkoon bala ngay dem màkka. kon yooyu la jaamu yàlla ya war a jëriñ. moom la yonent bi waxoon innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. boole kook ñëw nag di wax lii baax na
nekk leen ci lii baaxul baleen ko. nga dem ca réew yu sori yooyee nga xam ni xamuñu yonent bi wala buñ ko xamee aw turam lañu xam, nga fekk leen ci jikko yi yonent bi waxoon ne kaay leen ñu ne ci, kaay leen ñu nekk ci jikko yii, kaay leen doxal jikko yii, nga fekk leen ci jikko yooyee ñoom te jàngewuñu ko ci yonent bi. kon kay foofu la yonent bi mission amee doole, foofu la mission réussir. yow mi nga xam ne nag bu ñu tuddee yonent bi ngay jooy di bittar ñi koog biig piijal, tudde ko sa doom, tudde ko doom ja ca topp, tudde soxnaam, tudde ay saxaabaam, waaye yow fu ñu xëyee suba yaa ngi ci luñ la santul, kon sa bopp ngay nax. yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum. sa bopp ngay nax. ab jullit xam nga nan lay mel. inna allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu. istiqaama mooy dangay wax ne yàlla laa gëm, yonent bi moom la ñu yónni ci man, gëm naa li ñu ko yónni ci man, yoon wa mu ma rëddal ca laay teg sama tànk te duma ko teggi. loolu mooy istiqaama. yàlla suñu borom nee na ñooñe day tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuu'aduun. nee na malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom di dalal seen xel, bu leen tiit, bu leen am naqar, bëgg leen. tey jii de suñu borom ajjana jamu leen diggoon mi ngi nii. yal na nu yàlla boole ca ñooña, waaye yal na nu yàlla nag xiir ci yoon wa tax ñuy am loolu. yal na nu yàlla teg ca yoon wa tax ñuy am loolu. yal na nu yàlla waxloo, jëfloonu, xalaat loonu, yéene loonu, mel loonu, nu tax ëllëg ñu bokk ci inna allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.